acca kon jërë ngeen jëf mbokki Sénégal jërë ngeen jëf mbokki àdduna rawatina yéen ñi ñuy suivre ci site bi di Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek nee naa la Veil ak Thier di ko ci ruq-ruqaat yi xool ndaanaa ni champion yi fu ñu nekk ñu dégg la suñu micro ndax nee naa la avant pendant et après lépp dañ koy topp ci làmba moo waral tey ñu toog benn xale boo xam te ne bii muy Laye Bruce Lee nekk fi nga xam te mooy Kër Mbaye Fall ñu gis mu génn ci journée bu am solo dimanche passé ñu gis mu am ci ndam lu rëy ñu seet si ko fas yéene waxtaan ak moom xool naka la jëlee woon combat bi ak nu mu ko préparé woon ak moment bi ci lu mu toll ci lu muy waaj ci Grand Théâtre TV kon dañ koy bàyyi mu nuyu ñi nga xam te ñu ñuy suivre di ñu bàyyi xel ci Grand Théâtre TV su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi mbër maa ngi lay siyaar. Thier maa ngi lay fay ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama yaay fay mu tëdd gënal ko fi mu jógee di ko ñaanal bu baax a baax di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla yëkkati di nuyu sama sëriñ suñu Amadou Mbacke di ko sant di ko ñaanal yàlla di nuyu waa Kër Mbaye Fall ñëpp waaw di nuyu sama gaay yi gis fii nii waaw. mafia bi waaw parce que bu yembee rek ñoom la ko waaw. acca kan mooy Laye Bruce Lee. waaw Laye Bruce Lee benn xale la rek waaw benn xale la rek bu juddoo Parcelles yaroo Kër Mbaye Fall lépp Kër Mbaye Fall laa ko defee waaw. Laye Bruce Lee ci biir làmb lan moo ko dugal ci làmb da ko doon wala passion la ci moom. waaw mun naa ne sax dama ko doon mun naa ne doonu ma ko xam nga parce que yaakaar naa ne mooy la may wax gars yi rek bépp sport bu ñu dem rek dañ fa war a mën a wane fulla war a jom quoi waaw. Laye ki nga dugg ci làmb. waaw arène nag maa ngi ci dugg 2015 quoi. 2015 laa dugg ci arène quoi. 2015 def ñaata combat. def 11 combat. 11 combat waaw. dañuy gis sa combat yi 11 combat ak tur bi nga am ci biir làmb loolu lan la. waaw dara luñ liggéey la rek. waaw parce que boo xoolee yàgg na yàggul xam nga mais dafa doon loo xamante ne tey jii nii man dama doon toog saison bi dama si doon bëri ay ñaari yoon ba ñetti yoon looloo waral combat yu bari quoi. ñu gis 11 combat yi nga bëri waat na booy bu ñu gis mu bëri 11 combat dina dépasse niveau bi mu toll ci biir làmb problème bi lan la moo tax yoon bi xaw a yéex. waaw wàllum jàppale bi la rek. waaw wàllum jàppale bi moo manqué quoi. parce que mooy li ma lay wax rek waaw Baye Fall li nga gis lépp ñoom ñoo koy waral. ñooy nat seen 100 francs seen 200 waaw bu si gars yi tegoon loxo nag lañ dépassé fii quoi mais tamit dañuy sant yàlla amaana yàlla suñu borom xam nga li la namoon si ñun quoi. parce que combat ñaata victoire nga def. am naa 9 victoire. 9 victoire. 2 défaites. 2 défaites. kan ak kan moo la daan. Mbin Waly moom daan ak doomu Safen. daan ñaar ñu làmb xam kan la. waaw man ku si mel ne Aatu ak Seck Ndaanaan. bu Yoff. bu Grand Médine waaw. ñu gis avant nga jël Aatu xawoon nga am problème adversaire toog bi xawoon yàgg tuuti dama woon ba découragé wala. non duñ découragé dañuy xaar rek. day yàgg rek mais xam nañ dinañ bëre quoi. waaw amul benn yoon buñ toog boo xamante ne découragé nañ si. waaw bi nga jël Aatu xam nga ko. loolu bu may jël Aatu xawuma ko. xamoo ko léegi la moo la ko jëloo bëgg a bëre la wala bëgg a wane sa bopp wala lan la. waaw xama rek bëgg a bëre bokk na si bëgg a wane sama bopp tamit bokk na si. parce que tamit damaa yàgg si yoon bi quoi. xam nga il est temps ma jël mbër boo xamante ne tey jii ñëpp dañ naan bu jàppee Laye Bruce Lee da koy rey. loolu dal na ci combat bi nga ko jëlee coow li bari na ñu ne ndax waroo ko woon jël booy bi dafa nekk si yoon dafa lii dafa laa. waaw loolu am na bu ma jëlee booy Aatu dégg naa lu ne. waaw dégg naa lu ne mais damaa gëm lu ma gëm rek ànd ak sama gars yi dooleel ma ama taxawuma amul benn yoon boo xamante ne tey jii nii ñu may na ma si jàmm parce que ay ma tourné damay di gis xam nga waaw looloo gën a tax sax waaw làmb gi demee nii waaw parce que ñoom dañoo sonn si combat bi xam nga depuis combat bi taxaw ba léegi amuñu jàmm dañoo bàyyi seen lépp di daw si combat bi xam nga man moo tax xama rek waaw li laa leen war a mun a fayee quoi ñoom waaw ñoom dañoo teg jeexal tàkk waaw dañoo teg jeexal. combat bee ko jaroon moo ko laajoon. combat bee ko laajoon teg jeexal bi laay ñu ñëpp a tegoon jeexal. waaw ñoo ngi nii nag waaw. toog di xaar nag. waaw mais bi nga jëlee Aatu daje ngeen yéen ñaar joxante ay kàddu dafa mel ni ñaar ku ci nekk dafa am lu nekkoon si moom lu mu bëggoon a génne wala lu mu bëggoon a wane. waaw instant noonu xam nga rek dama namoon làmb quoi moo tax ma taxaw signature maa nga koy wax maa nga naan da ngay gën a réer quoi parce que moom amaana moom xam noonu Laye Bruce Lee moo tax xam nga loolu tax ma naan ko da ngay gën a réer moo tax làmb ji bu mu ñëwee ma gën koo réeral. arbitre la dox génn seen diggante noo bëri Aatu ba am ndam ci kaw. waaw bu arbitre sifflé damaa def ay déplacement
xam nga def samay déplacement xam nga cokkaas ko après si lañ demee si côté saako yi si lañ léewtoo si lañ xeexee ma dóor ko benn uppercut droite xam nga si la wàccee si la dayoo song ko kor ko léegi moo ko koree nag si laa ko doon dóor si laa ko pampé ay coup quoi moom si la kaawoo. mais dimanche passé dafa mel ne Laye dañ ko gisaat ci beneen facette bu bokkut ak Laye bi ñu doon gis bii lan la xabtal bi lan la xabtal la wala lan la. waaw xabtal bi moo nekk gars yi rek parce que boo xoolee fii nii tey jii nii amul kenn koo xamante ne fii nii moom si ñoom autorité la te ñu si bëri maa leen mag mais dañoo jaay ne seen 200 defar ay folokaas yi seer xam nga ñëw dooleel ma wane ma lépp yow la su la neexoon loolu du leen si fekk xam nga loolu tax rek man ma ñëw si jour làmb ji wane lu ma war a wane. ñu gis nga ñëw xëppoo soow dem ci bu suuf jaxase foofu yëngal fii ba gars yi ne Laye moom qu'est-ce qu'il y a la ndax mi ngi sagoom à 100%. waaw maa woon sama sago xam nga ay nit tey booy nekk ak ñoom ñu lay dooleel mooy may génn sama buntu gaale fi ma xoolee booy sama yaram dafa daw mooy génn sama buntu gaale parce que xam nga rek waaw da ngay génn sa buntu gaale rafet xam nga boo tourné xool bu nekk ay jeunes yi jaay ndax yow kon yow boo demee léegi am na loo xamante ne dafa nekk suñu deret quoi mu nga tey dugg si làmb moom dof la ñuy doon waaw lu bëri sax sama gars yi may àndal sama entraîneur ñu ma wax calmer mais su ma bàyyoon rek mënoon naa yëngal làmb ji ba làmb ji jeex parce que loolu laa fas yéene woon def quoi waaw. mais est-ce que xamante amateurs yi ak supporters yi ñi si dund làmb dimanche passé bëgg nañ ci Laye Bruce Lee ndax ni mu ñëwee ci biir làmb. waaw parce que Laye Bruce Lee dana leen trompé rek. ñoom li ñu yaakaaroon si Laye Bruce Lee moo amutoon. ñoom dañoo ñëw gis loo xamante ne tey jii ñoom fooguñu ko woon si Laye Bruce Lee waaw. ndax bi ngeen defee face à face am na ñu ne Laye est-ce que booy bi gën a ko féete xale est-ce que Laye nekkul mag est-ce que mënati na ko. waaw loolu moo leen trompé rek même Aadou sax loolu ko trompé parce que maa ngi wax sama gars yi si oto bi may ñib si man gis nga Aadou mi signature dama gis di kontaan mais jour làmb ji su ma ñëwee ba taxaw noo di leen est-ce que booy bii la te effectivement noonu la demee waaw moo ñëwee ba jour làmb ji moo xoolee danaan kii ci diggante bi changé na si bu baax a baax changement boobu lan la gars yi ñu bitéeli ñoo saf ay mbay cuun ñoo yëngal bitéeli mu saf wala lan la. waaw loolu mun naa nekk tamit mais tamit xama rek mooy li may wax gars yi rek ñun ay ndaw nañ dañuy entraîné waaw làmb ji boo xoolee yàgg na yàggul mais dañu doon entraîné suba si ngoon ci dem contact xam nga di ko jaay ne di ko def 2 séances waaw loolu moo ñu xaw a dimbali si combat bi moo tax xama rek jour boobu noonu damaa firi quoi parce que xam naa ne man entraîné naa loo xamante ne tey jii mën naa daan Aatu waaw mën na maa may ndam entraîné naa ko te lu ma gëmoon la waaw lu ma gëmoon la. ci biir bëri bi ban foo jàpp ne Aatu fa la defee erreur ba nga daan ko fa. waaw Aatu fa la defee erreur mu ko njëkk a dóor uppercut gauche bi quoi. uppercut gauche bi waaw. waaw bu mu ko encaissé da ko encaissé arrière 2 pas 3 pas si la doxee si kawam quoi si la xamante ne kii am na lu wàññeeku si moom waaw parce que mooy li may wax rek ay ñaari mbër moom bu ñu talantee rek ku si nekk dina xam lu moromam indi waaw lu muy saf-saf waaw. daan Aatu sa kanamu làmb lan la ci biir. waaw xam nga rek instant nii mooy lu gars yi di wax rek instant bu ñu jógee fii dañuy taxaw suñu daal dem entraînement waaw parce que instant nii dootuñu amati làmb ju yomb quoi. lu ci kanam day gën a waaw lu ci kanam day gën a diis te loolu la ñuy ñaan yàlla sax. waaw bu diisul rek bëgguñu. billaahi wallaahi. milieu bi nga dëkk muy Kër Mbaye Fall bien vrai gis ñu fi champion bu mag boo xam tamit làmb ñu ngi koy coow à 100% nga nekk xale nekk si yoon gars yi yaakaar la ndax loolu du xaw a difficile tuuti si yow te dégg naa sànq si biir wax nga ne sa moyenne dafa xaw a des. waaw sama moyenne xaw na des mais mooy li ma la wax rek dina difficile du difficile parce que ñun ay Baye Fall lañ. waaw mooy lu gars yi di wax rek ñun dañuy rëdd si ndox maanaam lii nii dañ koo jël barki Serigne Touba Mbacké ak añ moom añ nii victoire bi fàtte naa ko man du ma jàpp victoire barki billaahi wallaahi maa ngi ci leneen waaw loolu moom waaw maa ngi ci leneen di xaar leneen. sa prochain adversaire kan la parce que keroog dëkk naa la micro keroog bi nga daana yaram bi tàng na trop nga wax nga ma ba limal ma Tapha Mbeur ak Ada Fass. waaw si lu dangay xaru nag laay. te dama ciy delluwaat sax. incha allah dimanche si kàttanu yàlla. maa ngi esat Tapha waaw maa ngi ci làmb ja Ada Fass Tapha Mbeur ku daanu yëpp man pare naa pour bëre ak ñoom. mais est-ce que laay tamit du victoire bi moo neex ba tax mu wax loolu wala est-ce que tamit foofu xawut a kii tuuti. ma ne ko Thier. waaw. bilaay wax baaxul. billaahi wax baaxul. dama am combat. may dégg rek sama benn gaan mu ngi toog muy Balla. waaw borom jinne yi. mu ne ma mbër. waaw non borom jinne yi waaw mu ne ma. borom jinne yi ñëwagul mooy Zabla Socière. waaw Zabla Socière. dafa dóori quoi waaw. mu ne la mooy Zabla Socière quoi. mu woo ma téléphone mu ne ma.
làmb ji boo entraîné koo fi mënu la wax la loolu wax ma loolu ma toog analyser wax ji ma xam sama bopp bu baax a baax ma xam ne kii lu ma wax fu leer la ko teg te fu wóor la ko teg parce que làmb ji loolu entraînement mayul dara du la ko may waaw ma xam ne carrément ne kii lu mu wax ak man su ma entraîné gëm sama bopp keneen ku dul Atou dama koy daan automatiquement bi nga daanee Atou lu njëkk a ñëw sa xel ak loo njëkk a yëg waaw ba ma njëkkee daan Atou man maanaam damaa libéré sama gars yi parce que damay na libéré quoi parce que làmb ji bu mu taxawee xam nga métti woon na ci ñoom trop métti woon na ci ñoom ñu dund lu métti dégg lu métti si Laye Brésil mais ñoom teewul bilaay ñoom lépp lu ñu dëgg si Laye Brésil lu baax mooy lu bon di ñëw wan ma kanam boo xamante ne tey jii nii maanaam ñoom tapewuñ ma làmb ñu tapewuñ ma làmb maa ngi ñoom démbaloon làmb soogay ñëw tey jii su ma nekkoon basketteur ñoom dañuy ñëw ànd ak man parce que boo xoolee ñi fi toog yëpp fi lañ dëkk amul kenn koo xamante ne dafa luwee ji wala mooy loolu yëpp seen papa yi fi lañ am titre foncier xam nga kon tey jii nii su melee nii rek ñoom la man lépp damay jël sandaal leen ko ñoom toogal nga diir amoon problème combat bëre woo ñu gis Assane Ndiaye ñëw décroche ce combat sa diggante ak Assane Ndiaye lan la waaw Assane Ndiaye moom avant tout man ma koy sant di ko ñaanal yàlla waaw di ko ñaanal yàlla bu xama rek waaw lu mu def si Laye Brésil dafa rëy quoi parce que lépp lu mu waxoon ak ñun rek matal na ko def na ko waaw di ko ñaanal yàlla xama rek fu mu jëm waaw yàlla na neex daal mu toll yaa ngi toog di xaar benn adversaire waaw maa ngi à part Tapha Mbeur Ada Fass koo jàpp ne mooy sa adversaire potentiel moo làmb ji booy boo nekkee di tur day am lu leen neex dootuma fi tudd ci benn turu mbër naan kii laa bëgg a bëre kii laa bëgg a bëreel di ko may buzz waaw non di question may buzz sax mais xam nga booy moom mooy loolu noonu dañuy xeeñoo lañ diwowul quoi waaw xam nga lépp dama koy jël bàyyi ko sama loxo Papa Soro waaw Papa Soro Fall te Papa Soro Fall képp ku moo tax man làmb boole na ma ak moom rek man Laye Brésil pare nañ waaw sa diggante ak Mbaye Thioune ndax moom groupe yi ñu bokk yëpp loo wax mu ne kër Mbaye Fall Laye Brésil ak booy yi fa nekk sa diggante ak moom lan la si ñoom non grand Mbaye Thioune sama fils la sama fils la kii sama fils la bilaay kii sama fils la de waaw moom fisu Laye Brésil la ko waaw jàmbaar la tamit si biir liggéey bi xam nga te moom mooy li ma wax rek moom du Laye Brésil kese moom dafa bëgg kër Mbaye Fall dëgg la waaw parce que fépp fu muy taxaw di wax rek du taxaw di wax Laye Brésil moom kër Mbaye Fall lay xeexal quoi xam nga waaw di ko ñaanal yàlla rek waaw lu muy def nii daal mu bañ cee teggi tànkam ko waaw mais nag combat gis naa dañu ci ay coono yu méttee métti waaw mooy li ma la wax rek moom xam nga rek mënu see ba nga ñàkk daj ay coono waaw parce que foog mu jël si wàllam waaw foog mu jël si wàllam mun na ñàkk waaw ate kon soo amee looy tàggatoo lu muy doon waaw lu muy doon waaw di sant sama gars yi toog fii nii rek bu si mel ne ñoom Beljo ñoom Issa ñoom Gawar xam nga ñoom Toumane ñoom Numu ñoom Zene xam nga ñoom Ngor ñoom Babacar xam nga ñoom Vieux ñoom Omar xam nga ñoom Zo waa ay ñoom Youssoufa xam nga Laye Brésil léegi noonu xam nga sama grand waa ay ñoom Aliou xam nga su ma ñëwee côté bi ay ñoom Alex xam nga ay ñoom papa ñoom Ngom laba ngi papi ñoom Naame xam nga ñoom Baxaw xam nga sama doom day ne Amet ndeysaan Amet waaw ndeysaan Amet dama bëgg bilaay walaay moom Baye Fall la jàmbaar la xam nga waaw di nuyu gaa yëpp daal waaw mafia bi yëpp waaw di nuyu mafia bi yëpp di nuyu tamit sama waa Gàlle parce que tamit xam nga bu laam ngi taxee ba léegi xam nga ñoom dañoo sonn si affaire yi xam nga waa waañ bi ba su mel ni Anita ak Kifan waaw loolu lañ ma wax ne ma soo waxul loolu añ dootul teel a pare waaw moo tax ma ne xam nga waa waañ bi moom waaw maa leen di bëgg bu baax a baax waaw kon bëgg naa ci yow maa gën a bëgg Thier waaw jàmm si yow ok waaw jaajëf Mbaye Thioune Mbaye ziar naa la maam Thierno ñu ngi lay delloo ziar ñaari kaddu rek sa diggante ak mbëru kër Mbaye Fall lan la xale yi ni nga sonne ci ñoom lan la waaw booy yi nii tax ma sonn ci ñoom du dara nit la ak ay rakam nit ak ay jarbaatam ñu nekk ci milieu bi nekk boo yoo xam ne defuñ lu naqari yàlla soxlawuñu alalu jàmbur booy bu ci nekk da ngay xëy liggéeyi wàcc nekk say entraînement te booy boo ci ne lii tamit aussi boo ko wooyee mu déglu la loolu la kese complicité booy yëpp loolu la waaw. fan la jëm yaa ngi ci biir làmb xam nga làmb nag. waaw comme li ñu lay wax rek xam nga làmb moom dafa xaw a doy waar. te ñun li ñu wax rek booy bi ak ay moromam. li Balla Gaye 2 yor
Modou Lo yor ko Eumeu Sène yor ko loolu lañ teg suñu bët loolu nag li koy maye liggéey la rek waaw parce que 11 combats 9 victoires ak yeneen boo yoo xam ne ñu ngi ci côté bi di fël ay Ibo ay Thio Laye Birchil numéro 1 ay Alma bu Kër Mbaye Fall xam nga Sakazé gars yëpp a ngi fi booy lim da ngay juum mais xam naa ne suñu ambition moom ci làmb mooy Kër Mbaye Fall fu ñuy dégg yeneen gox yi rek pare nañ pour yóbbu ko fa quoi te lu ñuy ñaan yàlla te am nañ ci yaakaar talent baa ngi fi xam nga gëm nañ ne talent baa ngi fi te gars yi dañuy wax nii rek ñuy liggéey mais am naa yaakaar ne comme li may wax rek ki taxaw suñ kanam daal la ñuy xaar mais xaaruñ ay diw la ak diw avance baa ngi fi promoteurs yi xam nañ fi ñuy jaar. gars yi am na combat bu ñuy coow. waaw bëgg nga wala bëggoo. ban la. moom ak teg soog bu benn baraak moo bëre spécial bi. ma jar na wax baaxul. mais dafa am rek Ada Fass. nañ jël avance bi. waaw wax baaxul. bëgg naa ci yow. maa ngi gën a kontaan ci yow. jaajëf. Laye Birchil teg soog bu benn baraak bëgg nga. waaw man li ma la wax rek. Papa Sow bu ne woon suba pare nañ ñun pare nañ. mafia baa ngi toog. waaw duñ jël avance. moo ñi xam ne ñu dëggaluma la xanaa. teg jeexal. waaw. jaajëf. gars yi dañuy teg jeexal. teg rek pare jeexal tàkk. dañuy teg jeexal très bien. noonu la demee nag. am na solo. kon Vieux dañuy am mbégte kontaan bu baax a baax ci set tey kenn koo xam te ne suñu frère la muy Laye Birchil nekk ci làmb ni ma ko waxee rek dimanche passé mu génn foofee ci Iba Mar Diop nekkoon ci journée bu am solo wane woon boppam diggante mag Atou bu écrit Bada Joono Atou nag ñu ngi koy encouragé di ko xamal ne ko làmb noonu la ndax lépp lu mu waroon def ci biir làmb rek def na ko di ko xamal ne ko làmb mook loolu moo demee Mbaye Thioune Atou loo koy wax. waaw Atou moom. dafa nekk koo xam ne kam maa daan rëm ci làmb. champion la. comme li ñuy wax rek bu fi defuloon dara du ndaanaan. bi ko booy bi jëlee coow li du baree nii. lu mu def ci làmb moo waral coow li baree nii boo gisee interview ma def ak Modou Anta. ma ne ko Atou ndaanaan la champion la. parce que xamoon naa ne suñ bëree ba pare. dinañ tekki chapeau bi takkal ñu ko. te des na yeneen chapeau incha allah. waaw. kon ñu ngi koy encouragé di ko wax làmb noonu la na jàppaat teewoo bàyyi xam ne xale la li ci carrière moo ëpp foofu li des kon ne gën a góorgóorlu xamaat ne làmb noonu la Laye tamit nañ ko bàyyi xel ndax def na 11 combats def 10 victoires su ma jumalee 9 victoires ñaari défaites kon nañ ko bàyyi xel xam ne xale la boo xam te ne bi bu jógee li koy topp ci Kër Mbaye Fall macha allah ak li ko wër bëri na ndax gis nañ dimanche passé lim indi ci mbooloo stade bi am nañ mbégte kontaan si moom kon na ko promoteur bàyyi xel. Maam Thierno. benn affaire rek laa bëgg a jàllale. Kër Mbaye Fall. waaw Kër Mbaye Fall autorité yi fi nekk. ak grand frère yi fi nekk. nañ bàyyi coow li te génn jàppale booy yi. booy yi dañoo sonn ci làmb ba pare li leen war seen diggante ak làmb ñu ngi koy def. te booy bu fi génn couleur Kër Mbaye Fall ngay défendre. man bëgguma booy bi buy ñibbisi ñu gis nit ñi damaa bëgg booy yi bu ñuy génn di bëre ji. gars yi topp leen. gunge leen bay saat ñu def seen i preuve gars yi indi gungewaat leen ba Kër Mbaye Fall. mais affaire bi du toog fi xaar fi booy bi dañuy bëgg mobilisation yu doy waar te autorité yi nañ génn di jàppale booy yi. booy nag li tax ma wax la lii. booy li ñuy daj ci làmb man maa ko xam. bu ñuy préparé combat da ngay dem ba doo leen bëgg sax xool ndax ñeewantal boo leen di ñeewantal. dañ koy jox cër li Balla Gaye dëgg Modou Lo di daj ci làmb loolu la ñuy bëgg a daj ci làmb. te làmb fayagu leen na waa Kër Mbaye Fall génn waa Mbaaw ñëpp bàyyiwuñ kenn génn jàppale booy yi xam ne couleur Kër Mbaye Fall la ñuy défendre. loolu rek laa amoon li may wax. am na solo kon dañuy am mbégte kontaan képp ku nga xam ci mbir rek mi ngi suivre Grand Théâtre TV di leen wax nii la Thier la ak Vieux fu ndaana ni nekk rek ñu fekk leen fa dégg leen suñu micro amul mbër mu ndaw amul mbër mu mag ndax mbër mu ndaw bi ëllëg mooy nekk mbër mu mag moo waral fu ñu mënti nekk rek dañuy pare jël suñu moyen jël suñu lépp dem fekk ko fa dégg suñu micro waxtaan ak moom moo waral tey ki ñu jëloon tey di Laye Birchil kon ñu ngi koy féliciter di ko wax yàlla na ko ndam lu jik di encourager adversaire am di ko xamal ni ko làmb noonu la di wax jàmm ak xéwal yàlla na ko yàlla tuuti askan Sénégal jërë ngeen jëf merci Grand Théâtre TV merci Vieux ci caméra bi kontaan naa ci yow jaajëf